bëgg sëñ Fallou lool bëgg sëñ Touba ak Cheikh Rafal ak waa këram ñu ñëw ziaré si bisu Kazu bi santale ko suñu borom sëñ Fallou nag dafa di koo xamee ni que maanaam li ngay xalaat sa xol ak li ngay yaakaar ak li ngay bëgg moom lay xam di ko faj. màggal sëñ Fallou musuma koo màggal si sama borom kër moo feebar ci màggal Touba ji màggal si wuñ ma ne comme ça màggaluma màggal Touba naa ñëw ci barab sëñ Fallou bi ñaanal ko waaye wóor na yàlla mi ma tim dootuma tardé màggalu sëñ Fallou sama xol bi tey dafa sedd sama xol bi dafa sëñ Fallou lépp lu ma ko ñaanal suba ba ngoon ja may na ma musuma tànkam tamit ab tuubit laa damaa tuub ñu takk ma waaye sëñ Fallou wër na sëriñ Saliou Mbacke lépp lu ma ko ñaanal defal na ma ko. kontaan rek kontaan bëgg sëñ Fallou Mbacke bëgg Cheikh Mountakha Mbacke mi sama sëriñ sama sëriñu waajur bëgg njaboot sëñ Touba gépp di kontaan rek ndegam yàlla defal nañ dëgg ñëw ci Kazu Rajab gi di gën a ñaanaat suñu borom soxla yi faju aajo yi ak aajo yi yëpp kontaan nañ daal yàlla nañ fi yàlla di def ñuy gën a ji fii gën a ñëw ak ñëw. ñu ngi sant daal wax dëgg yàlla suñu xol yi dafa sedd bu ñu génnee ci xabru bii rek dañuy daal di am mbégte ak kontaante gu rëy a rëy ak mbégte daal di ñaan suñu borom defal ñu lépp luñ fi ñaan ñu bokk ak mboolem juttu yàlla yi. wax dëgg yàlla bis bi tey ñëw nañ ngir màggal si màggal gu am solo di bisub Kazu Rajab di màggaluk sëñ Fallou wax dëgg yàlla nit ñi ñëw nañu ànd nañu mbégte rawatina tamit maanaam li ñuy yëg ci bis bi muy yëgaayu neexaayu bis bi ak màggaayu bis bi wax dëgg yàlla bég nañ ci lool man mii di wax ak yow ak mbokki jullit yeeg yi ma àndal ak mbokki taalibe yi ñi ngi jóge ba Tivaouane fa lañ dëkk wax dëgg yàlla ñu màggal si vraiment at mu nekk bu ñu ñëwee di yëg mbégte di yëg yokkute. yëg ñu ànd ak taalibe rek doon murid saadex rek war a dem ziar ji xalifa sëñ Abou Mbacke fas yéene delluwaat ca tool yi bu soobee yàlla. sant rek di ñaan suñu borom defal ñu ci xéewal jàmm wér sutura ak teranga lépp liy jafe-jafe suñu borom teggil na ko liy xéewal suñu borom indil na ko. maanaam sëñ Fallou de doon na kenn koo xam ne ku yàlla kennal la ndax loo jàq boo naanee juróom-ñaari sëñ Fallou rek suñu borom saafara ko loolu moom digganteem ak suñu borom moom la kon nag ñu ko ñaanal rek yàlla na bu dee la yokk leeram te taas ci barkeem. xanaa fonk bés bi rek def ci suñu yitte yëpp ci barkeb sëñ bi sëñ bi mën na lu ne ñoo ngi koy ñaan mu wàjj aajo yëpp defal na ko ak wér ak xiwal. di siyaare sëñ bi rek di ñaan ak wér kon gudd rek di ñaan rek lii lu ñu gën a mën rek mën ko déwén rek barke borom Ndiène barke borom Touba. maay sant sëriñ Touba ba faw di ñaan bis bii di yokk di jëm kan ba faw lu sëñ Fallu am yan ko bokk barke borom Touba amiin. Sëriñ Fallou Mbacke sama xarit sama wëlëre sama yaakaar àddina ak àllaaxira jëriñ may lu ma kenn jëriñut ñu ngi koy sant bu baax te ñaan yàlla képp ko fi teew rek sama borom faj say aajo. yëg-yëg bi mooy ñu sant bu baax a baax wax dëgg yàlla am nañ ci kontaante lool ci teew ci bis bi am nañ ci kontaante lool di ñaanal ñu bëgg a ñëw te ñëw ñu yàlla dafa leen xéewal wax dëgg yàlla ñoo ngi sant bu baax a baax. lu ñu am rek sëriñ Fallou la lu ñu manit sëriñ Fallou la ku jàqit di nga woote koo woo koy woo sëriñ Fallou kenn ku ne am na sëriñ dama koy faral di wax ni ñun sëriñ Tuubaa lu ñu gëm gin ko gëmit gëmuñu ko ngir bëgg a dugg àjjana gëmuñu ko ngir bëgg a dem ragal safara dañ koo gëm ni ndax li ko yàlla jaraloon ak yonent bi moo rafaatale noonu jaral ko. aajaam gi ak xéwalam gi yàlla naka sama akam fekk sama doom sa fam Italie gëm nekk kontaan sama ko sedd na nii ñu jàkkaarloo moom dañ see bëgg kontaan si ñun ñu ngi sëñ Fallou rek ñu ngi sëñ Abou Mbacke rek muy sërub sëriñ rek ñu doyloo ko mu doy moon jara coono bii. yëg-yëg bi neex léegi depuis 82 ba léegi noo ngi jébbalu si moom di ko xoolaayab sëriñ Fallou dëkk Jandeer Touba Toor Jandeer di bëgg sëriñ Fallou di ñaanal sëriñ Abou Mbacke ak njaboot ak sëriñ Fallou gépp yàlla jàggaloo leen fi te wér leen li ñu seet si sëriñ Fallou moom la ñu yaakaar sëriñ Abou Mbacke ba ñëw fi jógee Toor Jandeer ñëw fii di siraar sa sëriñ Abou kontaan lool bëgg lool yàlla na ko yàlla yokk dara jaam yokk ko bunti xéewal yu ànd ak wér la si daraja sëriñ Fallou mi nu yaakaar. amuñu sëñ Fallou waaye dañuy ñaanal suñu njaboot gu góor gi yal na leen yàlla may ay soxna ñu am doom ñu tuddee ko sëñ Fallou ci barke Kazu Rajab gi ñun sëñ Abo ak taaw bi nu bokk ak moom du mbokk gi ñoo bokk benn deret ma ak moom suñu ndeyee toppante waaye dañ ko jaay jënd ko ak taaw bi Mbacke taxawu nañu wéer nañu suturaal nañu ñu ngi ñaan ci ayuk sëñ Fallou gi na ci am ndam. di ñaan sëñ Abdou Karim yàlla na fi yàgg te wér balay saburi sëñ Mbacke maanaam moo joxe ndigal moo ne ku ma bëgg a gis demal ci sa ñaboo ku gis sa ñaboo gis nga sëñ Fallou ku gis sa ñaboo gis nga ma sa ñaboo Mbacke ku ko gis di nga texe boo dee dem àjjana balay sa yàlla fi yàgg. xol boo xar fekkati sëñ Fallou Mbacke barka baram Touba. saa yoo ko wooyu muy wuy si la yàlla nañu sëñ Fallou defal jàmm sa ñaboo Mbacke mi yàlla na fi yàgg te wér ak sëñ Mountakha. bisaatul géema nekkal may wayaase dugg ci oto ku ne laay dem ñi ma waaye ñëpp ma bëgg du ma xotti yére du ma ñaan
ñeeñoo la waaye du ma woyaan dañuy ñëw di ma jox rek lépp sëñ Fallou. li ma yëg kay sama xol moom wax dëgg yàlla man yàlla rek maa ko xam ngir jëmmi sëñ Fallou ndax sëñ Fallou dañoo defal loo xam ne si ay tout temps lañ fekkee wuñ ko waaye yëg nañ ko xam nañ lim ñu defal bu baax a baax a baax ndax suñu waajur bi muy dem dañ ñoo bàttaleeg sëñ Fallou ñu yëg loo xam ne si ñun nag yàlla rek ñoo ko xam sëñ Fallou defal nañu loo xam ne si daal macha allah. xanaa santaat suñ borom ndax suñ Fallou rek lañ faral fii ba yomal xiyaam sant suñ borom sant ko ba waa weesu sant suñ amoon lu weesu sant itam wax ko ndax ziyaare sëñ Abo ci bés bi yemut ak dara ci kaw suuf. kontaan rek mel ni suñ Fallou lañ jàkkaar lool ndax bëgg Fallou lañ ñuy wooye ñu sopp Serigne Fallou di ziar waa Kër Mbaye Fall gi yëpp di ziar képp koo xam ne ñëw nga fii yal na yàlla suñu borom faj aajo yi tey daal dañoo kontaan yal na yàlla suñu borom defal ñëpp xiwal yu bëri ànd ak gudd fan wér ak wér la sëñ Abo Fallou yal na fi yàgg ci wér ci barke Serigne Touba. yaakaar naa ak sëñ Abo ñaanal nañu ñu doon indi suñu liggéey ci liggéey bi si daayira Xaadimu Rasuul di ñaan yàlla may nu kattan at mu ne ñoom ko fi indi di ñaan sëñ Mountakha yàgg bi ak sëñ Abo ak waa Kër Sëñ Touba yëpp